أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Muxti mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ak njabootu borom Daarul Muxti gépp di nuyu ak ziyaara Sëriñ Xaalid Mbakke rakkam moom borom Daarul Muxti di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp di sant sunu jëwriñ ci kër Sëriñ Moustapha May di Sëriñ Mbakke moom Sëriñ Moustapha May teel na fee xëy si lool dafa doon génn moo tax ci biir njabootu borom Daarul Muxti googu nag dañu ciy beral ab nuyoo akub ziyaara ki toog toogaayu Baay Faalu soxna Faati Isa Jóob di Sëriñ Fallu Asta Jeey Sëriñ Basiru mi toog ab jataayam moom la ñuy jébbal nuyoo bi ak ziyaara bi ngir mu jottulil nu ko njabootu Sëriñ Fallu Asta Jeey gépp kon ginnaaw bu nu sante Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ kàddu yi ma yóbbante Mohamed Lam wax na ko léegi muy bi mu fi yebalee Sëriñ Mahmoudan momam ak Sëriñ Modou Aw Balla yónnee fi ay teraanga boole ko ak ay kàddu yooyu man wóor na ma ni jomb na ma kon Mbàkke noo ngi koy sant di ko gërëm di ñaan sunu borom yàggal ko fi di sant njabootu borom Daarul Muxti gépp ci yéene ji ñu am ci man ba ma xam ko ni ma ko daan waxe nag su fekkonte ni màggal gi day sama màggal kon man maay mujje wax waaye màggal gi lootaabe ko rek laa ci am mooy organiser ko màggalug borom Daarul Muxti Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mooy borom Daarul Muxti kon ndawam moo toog ab jataayam ci tant bi kon mooy yëkkati kàddu yi yëkkati jataay bi at mu jot dama leen di wax ni man ab organisateur dong la sama kàddu mooy sant ñi ma àndal organisation bi ak it wax leen déwén yal nañ ko fekkee ñun ñëpp kenn bañ a manqué kan lañu koy tudde bis bi nee naa leen mooy sama bis ku may lebal ci nga may lebal ku may fay itam ci nga may fay lu tax ki ma wékk sama yaakaar tey ak ëllëg muy borom Daarul Muxti def cee jëfoon jëf ju rëy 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 man nag ma jël jëf joojee di ko màggal màggal gi 1985 laa dem ci sëñ Abdou Khoudous ni ko man de da am bis bopp dama xalaat bëgg di ko màggal
mooy bis bi sëriñ Touba yónni woon borom Daarul Muxti Ndar sëriñ bi ni teg ni teg ba yàgg mu ni ma Mbay da ngay nekk ba nga xam ni boo ko yëkkatee dootul laal suuf loolu déwén lay am ñeent fukki at lam ma wax ko waxee 85 su fekkoonte ni màggaloon naa ko 86 duma ko màggal 87 duma ko màggal ndax boobee mu ma ko wax muy 85 ca décembre ba laa fi jóge dem États-Unis yàlla dogal 1998 ca njeexte la ma delluwaat fa ni ko sëriñ bi la ma fi doon wut ndigal tey muy màggal dem ak borom Daarul Muxti Ndar dag ma ne woon négal ba boo ko yëkkatee dootoo ko teg ci suuf moom laa lay fàttali mu ne ma jox naa la ci ndigal man nga ko 1999 ak ren ñaar fukki at ak juróom la màggal gu njëkk ga maa ngi ko tudde woon waaye juru sëriñ Fallu Asta Jeey di Cheikh Mamadou Awa Balla ga ca topp sëñ Modou Habib sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Ibra Fan Ñang noonu laa ko toppee ba ci sëriñ Xaalit mi caatum borom Daarul Muxti ma tàmbalee ci sët yi doore ko ci magi sëriñ Fallu Asta Jeey di sëriñ Cheikh Asta Jeey teg ca sëriñ Moustapha Maymouna daaw sëriñ Moustapha Hafsatu Jaxate ren sëriñ Fallu Asta Jeey may sàkku ci yéen ñaan ba ni ma ko defee ci njabootu borom daaru ba ñu mat yal naa ko defe noonu te mu ànd ak fekke ak tal ci sëti borom Daarul Muxti yi ba ñu mat màggal gi nag ni ma ko daan waxe rek defaluma ko sama maam defaluma ko sama waajur borom Daarul Muxti lay màggal moo na mënoon naa ni damay màggal sama maam ndax yónni nu borom Daaru Muxti bii mu dem Ndar kere ba mu egsee ci fajar gi sëñ bi tàggoog moom bàyyeekook yoon wi ak njaboot gi keroog la sama maam ma sa sill sukk tàllal ko ay loxoom di ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira nun téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom ñeent ci ren lanu doon alali borom Daarul Muxti ba loolu amee borom Daarul Muxti ni ko sëriñ Fallu mii dey yaay doon waruwaayam yaa ko yóbbu Mbakke Bawol bi borom Daarul Muxti jógee Mbakke Bari sama maam ma sayer sel moo tungoom sëriñ Falilu Mbakke bu ñu xëyee ba yendal bu ñu gontee moo ko tungoom ba indi ko Mbakke Bawol loola mënoon naa tànn ni moom lay màggal waaye yónneen bi moom lay màggal mënoon na ma ni damay màggalal sama maam ndax borom Daaru Muxti yebal na ko mu am liggéey bu ñu doon defal Serigne Touba ci Njaaréem Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana soo demee ci Irwaawu Nadim ma ngay tawasul di ñaan def ak xasida ni juróom-ñeent ñii doon liggéeyal Serigne Touba ci weeru koor wi te muy juróom-ñetti góor ak kenn ku jigéen ka moo doon bëkk néegu Serigne Touba bu jigéen ba di soxna Awa Sarr mu ni nag juróom-ñeent ñii lay ñaan ci seen daraja ñoom ñi doon liggéeyal sëñ bi ci koor gi soo demee ci juróom-ñett ya da nga fa fekk ma sayer sil mi waajuru bacc sil mi sama waajur loolu mënoon naa koo màggal waaye déedéet Birahim Faat Isa Jóob mi tëdd ci péncum boppam bañ koy yebal mu am fanweeri at te bu demoon gouverneur tëj ko kenn du ko ni loo tax ndax gouverneur booba amoon na pouvoir yi woo nit ba mu ñëw
mu dagg boppam wala mu gas ko suul te kenn du ko ni lu tax nga def ko waaye ndigal jóg na rek borom Daaru Muxti xalaatul loolu lépp dafa jóg rek ngir doxi ndigal la kon loolu moom lay màggal waaye jëmm ji ma ko tudde dafa maa defal lool mën naa ni moom rek moo ma ko defal dama nekk fi Daaru Muxti jëw ma fenn di taxawalu sëñ Fallou ni ma dama leen bëgg yóbbu Thièyène Jolof loolu ren la ci ñeent fukki at c'était en 1984 tab gi newoon ci moom tax na moonu luyel oto Basiiru Njaay moonu fa jiitu toggal nu añ nu jaar ci yoonu suuf yi paan fi tolloo Karaacil dem kër sëñ Mbas astuloo mu togg reyu gàtt toggal num añ jaral num soow Basiiru Njaay ñëw rep jël pièce ba ñëw monté ko keroog bi nuy egg Thièyène fekk nañ sëñ bi di nu xaar booba léegi tàkkusaan jot nga xam ne danoo añ rek dem ca barab ba ñëw mu ñaanal nu wàññeeku ma ni ko sëñ bi man de dama bëgg sos daayira Soxna Faty Issa Diop mu ni ma sëñ Abdou Khoudous mooy borom Daarul Muxti demal wax ko buñ demee bi nu ñëwee ma ànd ak Modou Kara Seck moom góor gi Njàmme Seck ak Mbootu Diouf ànd ak Touba Sey ordi réparateur monteur wala rajo ànd ak Dan Njaay tailleur ànd ak Ablaye Seck tailleur ñu dem ci Serigne Abdul Khoudous ma gaaral ko ni ko dama bëggoon a sos daayira Soxna Faty Issa Diop waaye sëñ Fallou daf ma ni naa ñëw ci yow ndax danoo am mbooloo moom maa ngi ko tudde woon groupe sopp Soxna Faty Diop mu ni ma mu woo sëñ Abdourahmane ñëw mu ni ko na wut këyit ak bindukaay ba mu ko wutee sëriñ bi ni ko ba léegi leetar baa ngeeg man jox naa leen ndigal seen mbooloo moomu ñu tudde ko soppe yi Soxna Faty Issa Diop loolu sëriñ Fallou moo ma ko defal ca ndorte la bi mu demee ba xam ni li muy liggéeyal soxna si mat na fajar Koso Mbaay xañ na mu ngi ci mbooloo mi Koso Mbaay ñëw fii fëgg ma yeew mu ni ma kaay wuy sëriñ bi ma ñëw fekk ko muy dagg mburu ak tàndarma ak weccet ni ko dongo yi daan range mu di leen ko séddale mu ñëw nuyoo mu ni ma Mbay bisu àjjuma la nan dem Thièyène defe naa ni sëñ Xaadim Gay Daaru Rahman gis naa ni vidéo boobu ma def ak Sëriñ Fallu lim koy partagé bari na lool ba nu demee muy wër barab bi ma di ko filmer muy wër barab bi ndeke booba ma ngay tàggu maamam bi ñu noppee génn ma interviewé ko mu wax ca wax joj bi mu làqo laa doog a xam ni waxi tàggatoo la ca biir wax ja ma ngay wax ni ñun ñëpp dañoo jóg di tabax seeni kër di fàggu kër goo xamante ni bii sawara du ko lakk te fàggu këru ëllëg goo xamante ni du am sawara moo gën fàggu këru àddina goog dana të sawara ca biir wax ja ana Xaadim Gay ana seen Xaadim mooy filmé Sëriñ Fallu def ni barab bi de la ma ci yéene mooy defar ko ak or ba mu waxee ba noppi ñu ñëw kër soxna Maria mu lañ jaar añ ñibbisi ndekete booba sëriñ bi waaj na ba jekk teguñu ci semaine mu fekk Cheikh Mahamadou Awa Balla àjjana kon man day Sëriñ Fallu Assa Dieye awma peem ndax moo ma nàmpatal ci Soxna Faty Issa Diop sama taaw bu jigéen 1985 la juddu Soxna Faty Issa laa ko tuddee sama ñaari Soxna Faty Issa ngi moom ñetti weer la dund mois de mars 1985 la faatu ka ca topp ma nga ne Soxna Faty Issa laa ko tudde ñu di ko wax Maam Faty
Issa mais moom soxna May moom Serigne Abbas moom Issa lañ koy wooyee te li may ñaan mooy sunu borom may ma ñeenti soxna Fatou Issa Diop bala ma sàngoo suuf ndax sama maam ki topp ci sama baay bi ñu sañcee Daaru Muti ba am ñaari at la juddu soxna Fatou Issa Diop la ko tudde muy sëñ ma saer sel ñu daan ko wooyee soxna Njóoba kon man mënuma fay sëriñ Fallou Assa Dieye dama jàpp ni lim ma defalu ko sëñ Bass ñoom ñi kon Mbàkke sëriñ Touba ak soxna Fatou Issa Diop ak borom Daaru Muti sëñ Modaw Ball dëkkoo fa mu nekk am naa ci yaakaar lool de tab boobu nga xamante ni dafa tabe woon ba mel ni waame dafa am ñaar ñoo xamante ni musuma leen a gis te joxuñu ma xaalis muy sëriñ Basiru Astulo ak sëriñ Fallou Assa Dieye 25 000 francs la ma mujj a jox fii su ma waxee mu ne ma jëlal mbay jëlal ak ñaan la wallahi Mbàkke yàlla na laq ngërëmul sunu boroom ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi gërëm njabootam gi mu fi bàyyi ndax li wax ni kóllëre gannaaw lay féete te moom day Mbàkke ku kóllërante woon ak man la moo ma xamal soxna Fatou Issa Diop kon maa ngi sant njabootam gi gannaaw bu ma santaatee Sëriñ Basiru Anta Ñang di sant ngir bañ a guddal mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora ba di ay ambassadeurs yi Serigne Touba te jàpp ma ngir Serigne Touba di ma jàppale ci màggal gi dama daan jaar ci tur yooye tey ni nga ko tàmbalee rek maa ngi sant tey ñaanal ngërëmul Serigne Touba mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk France mbokk yi nekk Italie bokki taalibe yi nekk Espagne bokki taalibe yi nekk Suisse ak Allemagne ba Brésil ñoom ñépp maa ngi leen di sant di leen gërëm ak waa Côte d'Ivoire taalibe yi borom Daaru Muti fa nekk ñoom it maa ngi leen di sant di leen gërëm wàññil nga ma cant gi ndax njaboot gi sant nga leen organisateurs yi sant nga leen Thierno bi nga xamante ni moo yor organisation bi màggal gu njëkk ga jàpp naa ni mënul woon a organiser booba CE2 wala CM1 lay def ndax booba fukki at ak ñett la am tey mook ay moroomam ñoo seq organisation bi kon daal damay bañ a guddal ndax Almaami Samori Touré moo doon wax ni quand l'homme refuse il dit non waaye cant munta weesu cant kon maa ngi sant sama jigéen bi soxna Fatou Issa Diop Mbacké moom Serigne Cheikh Khady Baye Cheikh bañeen ko ba jël oto jox ko sëñ Fallou Assa Dieye mu tudde ko mbaamum Ceyeen Jolof maa ngi sant sëriñ Cheikhouna Bousso mi nga xamante ni moo fi teewal karawaan Mayumba te waajuram sëñ Fallou Bousso doon jëwriñ nekkoon Libreville ca Gabon ñoom ñii ñooy organiser karawaan Mayumba ngir ay nit jóge fii ñu dem ànd ak ñoom di leen won Libreville Mayumba Port-Gentil ak Lambaréné muy site yi nga xamante ni Serigne Touba yóbboon nañ ko fa karawaan Mayumba ñoo leen yebal ngir ñu teew fi kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di sant El Hadji Nalla Gaye moom jarul ma koy sant ndax maa ngi moom duñu ñaar kenn lanu at mu jot genn màggal ko ma sa raw muy gën tudde woon sëñ Modaw Balla
waaye 2000 ba léegi ñaar fukki màggal ak ñeent teewe na ko kon maa ngi koy sant di ko gërëm damay bañ a guddal di am ñu may fàtte waaye képp koo xamante ni jàpp nga ci màggal gi ñu ngi lay sant di la gërëm maa ngi sant waa Muhallim mii di doog a egsi dañoo amoon ay tënk-tënk moo tax ñuy doog a egsi léegi na ñu ngi leen doon xaar ba délégation bi egsi di sant itam nag Serigne Sidi moom Cheikh Mamadou Awa Balla ñun loon ci màggalu Grand Bassam gi ñu tudde woon borom Daarul Muhti defe naa biig la am ku ma woo muy Xaadim Caam ni ma sëñ bi defe naa dellu na démb xaw ma barki démb kon naa ko yemale foofu di sant waxoon nga ko rajo Daarul Muhti Xam Sam Réew TV ak Muhallim di sant Koso Mbàkke Géey at mu jot lu ñu fi naan ci lu saf suukar moo ko fi indi na ma ko doon defe noonu la ko defe di sant Masaar mi nga xamante ni moom bu ñu jàppee bis bi rek noppi naa noppalu logistique bi correspondance yi lépp moo koy gàddu kon moom itam maa ngi koy sant di sant Malay Jóob di borom këru Mam Faati waaye sëriñ ko so xalit moom it maa ngi koy sant yónnee na fi ay teraanga kon daal damay bañ a guddal kon ku teew ak ku teewut ñépp maa ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan su fekkee lii am naa ci ngërëmul borom Daaru ak Sëriñ Tuubaa yàlla nañ leen sédd ba noppi doog maa sédd yéen ñépp di ñaan ci daraja yi ka doon yónnee ak daraja yi ka mu yónni woon sunu borom fekke loonu màggal gi ay ati at te nu ànd ko akuk wér ni ma koy waxe sama njaboot day war nañoo góorgóorlu ndax bis bu ma faatoo ñu dakkal màggal gi jàpp ma ni fa ma tëdd danaa tàlli ba tax na bis bu ma faatoo bu doon dañuy dajale ay nit sax wàcce loo leen ay kaamil tudde ko màggalu dem ak borom Daaru Muhti Ndar waaye lii nga xamante ni jot naa ci ndigalu Cheikh Abdoul Khoudous ma faatu ñu bàyyi ko loolu day dana ma metti lool kon ñoom maa ngi leen koy dénk muy njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi di ñaan itam nag sunu borom jox leen xéewal yoo xamante ni bii bis bu ñu demee ba ma sàngoo suuf ñoom ñu mën koo wéyal kon daal cant du weesu cant waaye maa ngi bëgg a fàtte sama doom mu am lu mu sasoo ci màggal gi muy soxna Mberi Sarr ndax moom kat kër gi baayam dafay ñëw këyit indi ko fi mu di jàngalekat ñu dëkkandoo fii ñu jële fi baayam mu def ma bàyyi màggal gu jot mu waajal ay teraanga indil ma ko ba bërki bii noonu la def Fatou Silla mii ma tuddee Fatou Ndaw di doomi Njort Juuf moom it ay beñe lay defar defe naa moom ñu ngi ko doon séddale léegi ci biir sant bi moom it maa ngi koy sant di ko gërëm di sant nag kuréel gi leen boole te mooy waa kër Baye Mbay kuréel gi leen boole ñoom dañoo am kuréel gu ñu tuddee waa kër Baye Mbay ab groupe WhatsApp la def naa da waaye ren dugal nañu seen loxo ci organisation màggal gi ma di leen ñaanal ba saa bu màggal gi ñëwatee nag yi ñu mën koo jënd maa ngi sant itam
Serigne Cheikhouna Bousso moo bëggoon a ñëw waaye daa nekk Xelkom ca tool ya waaye yónnee na fi moom itam ay teraanga dama dugg ci lim daal te ku lim doo matal kon fi may jeexale rek mooy bu nu ko yàlla fekkeloo te yàlla nanu ko sunu borom fekkeloo màggaluk dem ak borom Daarul Muxti Ndar atum 2025 muy 2025 insha allah bu nu ko fekkee màggal gi déwén Sëriñ Basiiru Mbàkke Assuloo moom Cheikh Mahamad Awa Balla moom la ñuy tuddee màggal gi maa ngi sant itam nag sama jarbaat bi ndax xawma ñeenti at wala juróom carte d'invitation yépp moo koy séddale bokk yi mu ko joxoon te ñoom ñépp mbaa ñi jamono teew regroupement chauffeur yi Darou Mouhty yi muy ci Modou Konte yi ma leen jiite ñoom it yónnee nañ fi ay teranga di sant 104.4 sëñ soy bu Jóob 104 mi ngi ne 104 def na communiqué booba léegi ëpp na weer di wax jànkati alxuraan yi bi ñu defee communiqué bi itam bis bu set mu teg ko kon maa ngi koy sant moom itam di ko gërëm kon daal loolu mooy kàddu yi déwén Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Awa Balla di Serigne Bassirou Assuloo moom la ñuy tudde màggal gi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom mu fekke loonu ko at yu bari wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fatuman déet sama bàjjen fàttali nga ma yow ndax sama maam ma seer benn bàjjen la ñu dese buñ koy xoolee mu tuddee ko ab jigéenam di Fatima Du moom it noo ngi ñaan sunu borom ci darajey Serigne Touba ak borom Darou Mouhty mu yàgg fi ndax bu nu ko gisatut dootuñu gis lu bokk ci sunu maam ma seer maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu